gisee it fii njaay boobu sax tane na mën naa ni tane na parce que bokk na ci centre yi gën a rëy te it am nañu ñetti bureau de vote bureau de vote bu ci nekk tamit lim bu am solo am na ci ndax fii boo demee bureau 1 am na 571 électeurs boo demee bureau 2 am na 575 électeurs boo demee bureau 3 am na plus de 287 électeurs donc pour wax ni rek loolu yokkute la boo leen boolee lépp nekk na 1432 électeurs donc loolu yokkute la waaye ba léegi nit ñaa ngi des loolu mooy yokk sa dëkk donc voté feneen fu dul foofu nag loolu sànni sa carte maa ngi woon ñi dul voté biir dëkk Morolan moo xam jaar lu ko fële ngi jiwin tàngoor ak fu waay mën a dëkk te mu doon Morolan rek defal ci changement de lieu de vote bu dee bindoo boo booy bindu it nga fexe di voté Morolan ndax loolu mooy yokk suñu carte mooy yokk suñu électoral mooy tax ñu am cër ci kaw day kumpale wul leen ni président de la république bi jàll na nootu barki démb jaar na Jandeer dem na ba Bayaax dem na Sébikotane jaar ba Pout te Thiès la jógee donc wër na Morolan te jaarul Morolan ndax it ay calcul la ñuy def dañuy gis ni que rek su ma jaaree Noto moo ëpp nit ma jaar Morolan donc bu ñu amulee temps bu bëri rek dañuy préférer dem fi gën a bëri nit ndax loolu mooy doon seen i loolu mooy yooyu ay calcul politique la loolu mooy doon seen avantage moo tax it ñëw di voté fii inscrire fii tamit yokku électorat Morolan loolu mooy li gën ci ñun te moom la ñuy sàkku ndax loolu mooy tax ñu delluwaat jëlaat suñu cër mais jëlal li ñu am ci état bi ndax ci Sénégal la ñu bokk ci seen dañoo war a bokk séddu ci li nit ñi di séddu donc ñuy woo appel nit ñëpp ñëw ci côté boobu noonu ñun ñëpp nag am nañ ci part de responsabilité moo xam journaliste bi ak moo xam animateur bi ak moo xam artiste bi ak ku ci nekk am na ci sa part de responsabilité parce que affaire yi dañoo ko jël teg ko ci loxo politiciens yi mais loolu du luy doxal te du luy jëmale réew kanam donc pour wax li rek yow man Omar Modou ku ci nekk am na ci part de responsabilité donc nañ ci xar suñu tànk tubéy foofu lay lancé may gërëm ñëpp di leen sant di leen wax ni it tàmbali nañ ko bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko jeexale alhamdulilahi rabbil alamin que le meilleur gagne yàlla décidé na ba pare nit ñi nag fitna bi jaru ko ndax yàlla dogal na ba pare décidé na ba pare ñi xamul nag ñooy nekk fii di xuloo di xeex mais jaru ko ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay donc ma leen di gërëm tamit yeneen suñu alliés yi fi ne moo xam waa PUR waa Rewmi waa Sonko waa Madické Niang waaye di leen wax ne bu ngoonee rek ku ne félicité sa morom ñu encouragé seen i morom te yoo xam ne le Sénégal continue quoi donc Morolan yi day continuer même bu ànd nañ ca ci coalition ma fa laay tëjee muy coalition Benno Bokk Yaakaar di juróom benn responsable muy man monsieur Daouda Faye monsieur Antoine Mbengue Yves Lamine Ciss monsieur Mamadou Mbengue ak soxna suñu benn soxna bu baax bu ñuy wax Ndeye Diouf Ndiaye donc àndoon nañ ci coalition 21 jours battre campagne bu rafet donc ma leen di masaw di leen wax ni donc wane nañ seen i bëgg-bëgg Morolan wane nañ seen i ambition ngir Morolan mais ma leen di félicité di leen wax ni kay liggéey bi rafetoon na macha allah maa ngi leen di ñaanal donc li ngeen doon yóotu yàlla ko defal yàlla leen ko yàlla defal donc mu doon li gën ci ñu muurloo ko jërë ngeen jëf.